fay maa ngi si jàmm. sant yàlla bu wér waa Wassare. ak la puissance. La puissance. gannaaw démb dafa am événement boo xam ne si diggante Bébé Bismi ak Siteu bu Ngor ñu bëri woon fi coow daal di am polémique bu bëri loolu tey bi ngeen yeewoo est-ce que am na information yoo xam ne ñoo si bees. waaw gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Mohamed maa ngi gërëm sama ñaari waajur di sant sama sëriñ ba Seydou Mamadou Mansour Sall xalifa sëriñ Abbas di ñaan yàlla yokk leeram xalifa fi nekk Cheikh Ahmad Tidiane Sall di ñaan yàlla may ko fanu gudd yàlla may ko wér di nuyu bureau ménager Louga bi nga xam ne maay seen président di nuyu le président ménager Bourkhane Wade bi nga xam ne tey ji moom la yàlla dogal mu nekk ci bureau ménager di nuyu suñu papa Babou bi nga xam ne tey ji moom mooy président d'honneur di nuyu Sénégal yëpp wax dëgg yàlla di wax ni daal ñi ngi ñaan yàlla làmb gën a jëm ci kanam gën a dox boo xoolee démb ne stade bi mel fii macha allah nga xam ne si ni rek làmb moo gagné te it ku ne xam ne làmb li ma koy waxee làmb xale promoteur xale mbër xale waaw reporter tamit xale. reporter xale yan information moo jot a wàcc gannaaw ba démb lu fi xewoon. waaw li fi xew démb mooy bëri nañ ci jàmm ñibbi ci jàmm Siteu daan ci jàmm ñu koy féliciter di encourager aussi Bébé Bismi parce que làmb noonu la wax naa ko toujours làmb ñaar moo am ba ñett bëre daanu match nul li am démb juumte la boo xam ni doomu aadama yàlla rek moo dul juum nit ku dul juum amul mat suñ borom rek moo ko def yow matoo man matuma te juumte fu ne lay jógee arbitre yi seen jëmi bopp sax ci seen biir xam nañ ni li am démb njuumte moo am parce que boo xoolee tey surtout Papa Sow ak Siteu bi ko 2S wanee nga xool ko démb image yi boo ko seetaanee da ngay xam ne même action la ci biir la ñu jógee ci première fi la ko daane Bébé Bismi bi muy déclenché moom di cote dafa teggi rek booy bi dóor ko mboot daan ko parce que boo xoolee loolu bërekat pur moo koy def action sur action la def daan ko fi mu taxaw maanaam dafa mel dafay jéggi rek mu toog ci kawam moom bi mu jógee mi ngi jooy ku xool xam làmb xam ne moom day wax ni man daanu naa moom loolu la signalé sax moom ci kaw la ko affaire bi jógee arbitre yi jógee fa la ñëw rek ni ko da ngay bërewaat mais loolu aussi tamit maa ngi ciy waxtaan ak léegi le président Bira muy président boo xam nit ku baax la kuy déglu Sénégal yëpp la di déglu nit ñi te it loolu moo tax ñu fal ko fi président Alioune Sarr nii la meloon ñu koy ñaan yàlla moom it yàlla may ko fanu gudd yàlla may ko wér parce que tey bu lamb accès fii président Alioune Sarr liggéey na ci liggéey bu rëy rëy ba lamb accès fii tey paakaaki jaasee ki yat ak bëre kenn fayu la kenn déggatu ko ci lamb fii loo fi dugal bu mar de nga jot sa xaalis kon li ñuy def mooy xale yi ñun ñëpp suñu njaboot lañ ba bis bi nii Siteu nekk sama jarbaat su defoon loolu Siteu damay jóg ni Siteu daanu nga jërul ngay wax dara bul def leneen da ngay dem maa ngi nii ànd ak sama mbër mi ngi ñëw léegi pour ma dugal recours fii moo ma daloon ci combat Jacob Balde ak Papa Boy Djiné bi Jacob daanee parce que dafa war ndomba xale bi am ku jóge ci làng nga ñëw cote arbitre di arrêté combat bi def envahissement wane ni géew bi nit ñi ñoo bari sécurité amatul ma ñëw fii dugal sama recours ñu jox Jacob victoire noonu ñu ma joxoon Jacob ci victoire ci Jacob noonu laay dugalewaat recours fii ci kattanu yàlla ñu joxaat ma victoire parce que nag nit ki lim moom da nga ko koy jox parce que moom moo ko moom jël bu rëy la ko daan bëre bu rëy daan jël bu rëy làmb nag noonu la buñ ko daanoon ni damay d'accord ni daan nañ ko parce que nag wax naa ko ñi ngi ñaanal Ramadan yàlla xare ko àjjana te it mën naay wax ak yow fii génn léegi ñu la Pape Diagne génn àdduna nit ki lu muy wax ci caméra waxi démbam na doon ay jëfi tayam yonent bi nee na képp kuy fen bokkoo ci sama xeet kon ñun dañuy ñaan yàlla rek tënku ci dëgg rek ba keroog suñu borom dañu fi jëlee yàlla na yeex mais mënul ñàkk doomu aadama moom li ne ci àdduna ci ne ci rek mooy dëggu mooy lépp Bébé Bismi bu dee ba toogaat këram seetaan télévision bi day xam ne moom daan nañ ko na dem defarwaat làmba muy ci kanam si taat xam ne moom it yeneen làmb ñu ngi ci kanam. kon su ma déggee say wax ça veut dire kon joxuñu leen victoire comme sans verdict la. moo tax loolu arbitre di wax arbitre dañu envahissement mooy que ni làmb ji géew bi bari na ay nit mënatuñ jël benn décision di ko joxe parce que nit ñi bari nañ ci biir géew bi moo waral ñu ne envahissement nag bu jàllee mooy sans verdict bi nag bu jàllee am na lu la yoon may yoon lim la may mooy nga dugal recours di laaj sa victoire ñu jox la ko nag loolu rek moo fi mën a am ndax victoire moom mënul ñàkk parce que booy bi moo daan ki daan moom ndaamam rek la soxla moo tax ñu dugal ni 25000 francs ak lettre bi pour def réclamation laaj recours suñu ndam. mais est-ce que CNG wax leen dara si wàllu maanaam démb ba leen wooy ne ne ñëw ngeen bëriwaat ngeen lànk ne du ngeen bëriwaat est-ce que amul ay daan yoo xam ne fekk na leen si. non lànk amu fa yéen yëpp yéen a ngi seetaan image yi biñ nee na ñëw bëriwaat bari na ci ay promoteurs yu bari yu ñëwoon ndeysaan sollicité xale bi na ñëw bëriwaat na ñëw bëri yaa ngi ciy gis ñoom Assane Ndiaye ak ku lim da ngay juum promoteur yëpp mabbu ñëw ci biir ni na bëree parce que loolu moom mooy li nga xam si moom la yoon joxe yoon lim joxe mooy boo amul daloon na diggante Lagros ak Amaneex dafa ñëwaat bëriwaat Lagros daan ko mu dugal recours ñu jox ko ndam loolu yàgg na am ci làmb maanaam boo demee di constater victoire loolu yow ndam loo téye la ba pare
ba la neex nga ñëw bëre daanaat muy ñaari ndam xam nga day gën a neex buñ la daanee nga dugal recours mais li am démb ku ne xam na ne ak mbooloo mi ni meloon su fa la leen amaatoon mën na indi ay jéya te wax naa ko toujours ma wax ko gars yi nee naa leen lamb ji ñun lañ ko defaral mu taaroo ni 32 milliards dafay ñaaw yenn di fi am parce que ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi xale yi nga gis nii muy mbëri lamb yi ñun ñëpp suñu njaboot lañu dañoo bëgg rek ñoom ñëpp ñu tekki teral seeni waajur parce que lamb Sénégal moo ko moom à part équipe nationale bi football tey jii ñu ñaan yàlla may ñu ndam mooy que lamb li mu dugal ci réew mi dara dugal ko ci réew mi benn naqar rek la am ci lamb mooy li état war a def ci lamb jàppale ko lamb jàppale wu ko lamb sponsor yëpp dem nañ te loolu bi président Abdoulaye Wade nekkee yaa ngi gis lamb ni meloon mbër di fay ko 100 millions te bu sponsor ñëwaatee bay yu mën nañ fay ko 200 millions lamb bi démb ji boo ko seetaanee xam ne mbëri fay nañ seen bopp Siteu rek fay na boppam fay ki mu doon bëreel ba fay combat yu ndaw yi parce que boo xool li mu jënd ci ay bloc ay billet 200 000 nga jënd ci lu mat 26 bloc loolu ay millions yu bëree bëri la kon defe naa ne mbër moom sonn na ci bisam jóge fi dagg billet dem Maroc préparé wu ji njëw am ndam kooku li rafet rek mooy nga jox ko ndamam mu gën a kontaan lamb gën a jëm ci kanam. kon maanaam CNG tegu leen benn daan. non daan mënta am parce que xam nga li tax daan mënta am avancement bi mu amee rek ci la yooyu yëpp mën a génn mooy que ni lamb ji ñoom dañu sans verdict la sans verdict bu amee daan mënatu la am li am rek mooy nga dugal recours ñu jox la ndam dugaloo recours sans verdict bi mooy continuer te maa ngi ni ci kàttanu yàlla damay dugal recours léegi incha allah waaw jërëjëf merci ok.